asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen nuyu ñëpp di leen ziar di leen balu àq seen mbokk la seen xarit Cheikh Oumar Diagne donc dama déglu léegi conférence de presse bu Mimi Touré tête de liste coalition Benno Bokk Yaakaar def ci biir point de presse am mu ngi wax ni dafa am 30 départements yoo xam ne ñoom ñoo ko gagné et que ñoom commencé nañu jubilé sax te ñoom am nañu victoire écrasante ñoom majorité. ma bëgg leeral rek ni li mu wax noonu déjà waxul dëgg département yu bëri yu mu joxe du dëgg ñoom gañewuñu ko ndax joxe na Mbirkilaan joxe na Fatick Foundiougne Salémata Louga Kaffrine Malem Hodar Kanel Podor Kolda Tamba Dagana Diourbel Gossas Koungheul Guinguinéo Kaolack Nioro Kédougou Médina Yoro Foulah Vélingara Linguère Matam Ranérou Bounkiling Goudomp Bakel Goudiri Koumpentoum ak Mbour 30 yi la joxe moom sur les 46 départements ne ñoom ñoo ko gagné li mu wax ni wérul am na si département yu bëri yoo xam ne gagné wuñu ko waaye ba tey suñu nangu woon sax ni wax na dëggam ñoo gagné département yëpp département yi boo leen boolee mooy département yi gën a néewle ay député yoo xam ne ay 2 ak 1 la 2 ak 1 yu si néew ñoo ci am 3 wala 4 soo ko boolee ñëpp 54 député lay jox sur 97 soo leen seetloo loi bi nga xam ne wala décret bi nga xam ne mooy décret 2022 1051 du 3 mai 2022 bi nga xam moom moo joxe répartition siège u députés yi ci biir assemblée nationale. donc kon moom 54 députés sur 97 la ñu yor ñoom ci biir département yi teg ci mu ne wax ni si wàllu diaspora ñoom ñoo gagné Afrique du Nord Afrique Ouest ak Afrique centre li boo ko boolee 6 députés la par rapport ak 15 yi nga xam ne mooy députés yi nga xam ne moom la ñu teg kon lii yëpp boo ko boolee si wàllu yi nga xam ne mooy départemental direct yi daf lay jox 60 députés sur 112 ndax 97 ak 15 yi 112 députés la donc 60 sur 112 du majorité waaw du majorité wax dëgg yàlla kon amaguñu ñoom du 50% teg ci bu ñu xoolee nag dëgg-dëgg yeneen département yëpp maanaam yi nga xam ne ñoom yooyu la opposition di gagné nag ñoom ci waxam moom yooyu ñoo yor nit yu gën a bëri maanaam les plus peuplés yooyu ñoom neneen gañewuñu ko te yooyu mooy impulsé après ci 53 yenn députés yi des nga xam ne ñoo nekk si liste nationale bi donc kon liste nationale boobu suñu xoolee kon par rapport ak moom nombre de votes yu mu wax ne moom la am ci département faible yi ay ñoom Salémata ay ñoom Ranérou yëpp c'est des départements faibles en matière démographique donc suñu xoolee loolu yëpp mënul am ko lépp 23 députés ci biir liste nationale boobu donc kon dans le meilleur des scénarios maanaam bu ñu sàcc bi ñu bëgg yëpp def ko ni ko bëggee mu daw ni mu leen neexee ñoom comme mun ñu wees 77 députés sur des 165 lii encore une fois ma rappelé ni kon du sax tamit majorité waaw ba tey kon majorité bi moom ala kulli xaal opposition bu ñu boolee Yewwi Wallu ak yu ndaw yu aar ak serviteur wala rasaatu majorité bi opposition moo ko nar a am dinaa ñëwaat nag pour leeral leen parce que tey dafa xaw a guddi instant yi naa leen leeral projection yu def ak gëstu yu def ci wàllu statistique yi wane ni c'est impossible sax Benno Bokk Yaakaar am lu 40% vote yi c'est impossible lu nekk donc wax dëgg yàlla sàcc gi du jàll sos gi tamit du jàll manipulation tamit du jàll da ngeen am askan bu yeewu askan bu taxaw temm askan bu xam fi mu bëgg a dem ku xool tendance yi tey rek sax boo wëlbatikoo bëgg gëm loolu yéen a gagné lépp lu département da ngeen war a rus respecté leen Sénégalais yi respecté leen seen ay naw la ñu leen di déglu donc di jégalu nag ci guddaayu waxtaan bu nga xam ne waroon nañ ko waxtaan donc di leen ñaanal yàlla xam naa suba lañ ci ñëw incha allah ci live gën ko leeral incha allah donc seen mbokk seen xarit Cheikh Oumar Diagne marhaban bikum salaamaaleykum wa rahmatullah